ak ci sama jëm bop ak ñima andal duñu dugg ci lo xamné sétu ñu lutax man dama né dé bu féké né président dafa persister non lay woté té nak luma mën ak campagne bu mu dana ka def pour kuma mën expliquer nga mën woté non ndax liko waral moy lén man rek ci sama gëstu bop buma xolé ci li nga xamné proposer nañ ko ci réforme yi daf ci am yo xamné dafa xaw doy war ndax président wax na sax né bokku na ci objectif yi tax mu koy def ci objectif yi mu ki ci PSM bi nga xamné mom la ñu proposer te PS programme politique la te constitution li nga xamné ñun ñep dañ ko bokkondo bok comme forme république nga xamné lu ñu bokkondo d'accord la day sax bu faaw lañ ci wara def benen bi xam nga mandat bi ñi ngi wax di nan président dafa wéddi dafa waron mandatum bi muy def mu yamale ko ci juroom at mais man dama ci gis lanen lo xamné man personnellement daf ma def problème modi président réforme bi indi daf né li ñu téré moy nga def plus de deux mandats yu takalo modi lan bo défé deux mandats yu takalo mëno def ñettel mais amna kanen ko mëna ñëw wala nenn ñu ñëw mais da mëna déllu ci défaat ñeneen ñaari mandats yu takalo té pourtant président daf né bi way def ñu def né mandat wu juroomi at ndax mo xew ci réew yépp waati lanen li xew ci réew yépp modi bo défé ñaari mandats doto déllu ci da ngay bayyi ñeneen ñëw wanté doone dana mëna am possibilité déllu ci té lolu buñu xolé avancé la bo xamné constitution bi fi nékkone lolu fi nékkone constitution bi fi nékkone dañ né bo défé ñaari mandat doto dot mais lutax ñukay changer kenn moko fi changer ci aduna ñëpp ngab ka muy président russe poutine li président Macky Sall def moy sen constitution dañu né bo défé ñaari mandat mëno défaat banen bu ci top fokk mu am mu daganté nga mën delu ci mu né lan jël kaka doy ku mu wolu ko xamné du ko trahir né ka kay ma jox la xaaliss jittel la ya fi nek té né ko fi ma fi nek ngay doxal juroomi at rek bu paré doto la gat banen mandat même buñ la ko joxé droit mandat bobu may ñëwaat delu ci woté waat ñu gagné moy poutine la.